interdit. À la place de l'obélisque, le rassemblement est interdit à la place de l'obélisque. Non, Mané, je dis que le rassemblement est interdit, s'il vous plaît. Dispersez-vous, s'il vous plaît. Nañu dajewaat c'est des instructions de la hiérarchie. C'est des instructions de la hiérarchie. Donc la hiérarchie, en plus d'entraver la liberté d'aller de venir des citoyens, entrave maintenant la liberté de culte. Non, l'ordre n'est pas légal. Et c'est de base. La Constitution dit que j'ai le droit de prier. La Constitution dit que j'ai le droit d'aller prier. Donc, un ordre ne peut pas violer la Constitution. Le commandement ne tire sa nécessité que de la loi. Il n'y a pas de... En droit administratif, on parle d'ordre manifestement illégal. Ce n'est pas tout ordre qui est illégal. Donc, quand un ordre est illégal, vous, en tant que vous avez le droit de le dire. Ce n'est pas tout ordre qu'on exige manifestement, flagramment, c'est illégal. Mais je ne vous en veux pas, vous faites votre travail, et c'est à cela que notre République nous offre. N'est-ce pas? ñu ngi leen di gërëm en tout cas wax ni Sénégal yëpp fii daal liggéey nañu yëpp il n'y aura pas de son quand ça va sortir mais di wax Sénégal yëpp su dee soo xam donc génn dañu war a dem en tant que jullit waaye nee nañu amuñu sañ-sañu dem julli ci moom loolu ñuy firnde mooy dëkk bi tey liberté dem ak ñëw nga xam ne constitution ñu ko may xaj nañ ñu ko waaye liberté bi nga xam ne may nañ ko képp kuy Sénégal ci gëm-gëmam ngay chrétien ngay jullit wala ngay sax religion traditionnelle ñu ne la am nga droit ci sa diine même liberté boobu xaj nañ ñu ko tey loolu laa doon waxtaan ak sëñ bi nee na dañoo jot tey ordre ma ne ko nag réew day dox ci droit hiérarchie des normes la constitution moo jiitu loi yi doog a ñëw règlement yi doog a ñëw un ordre c'est un règlement mënul violer constitution mënul violer la loi or bii ordre dafa violer constitution violer la loi mais li ma ci tënk rek mooy du ñoom victime nañ si ñun victime nañ si ay autorité politique yoo xam ne tiit gi ñu tiit ak beew gi ñu beew ci pouvoir moo leen jaral lii lépp malheureusement il y a des agents qui sont obligés de faire le travail et qui ne sont pas forcément d'accord et nous en sommes tous victimes tey àdduna yëpp gis na li xew lii mooy le régime de Macky Sall je vous remercie. jërëjëf. ñu jiite ci kër gi. waaw xam nga fan bu am soo amuloon. wax ji du woon sax dëgg julli ji. ndax gis ngeen tey ni ko sañsee daanaka su ma demoon xam naa ne imam bi day wàcc jox ma ko mais nañu tey amuñu droit dem julli loolu nag garaaw la ci